amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala aslafil mursalin seydina muhammadin ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ñu ngi lay nuyu gën jaa teddi nuyoo muy asalaamualeykum wa rahmatullah nuyoo boobu ñu ciy jiital sunu xalifa général Seydina Alioune Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wéru jëmm ak wéru xel pas-pasam ak yéeneem ci toolu lislaam mu matale ko ci keppaaru Cheikh Moussa ñu ànd ko di ziar mbooleem waa dëkk bi di ci jiital ki yàlla dogal muy kilifa ak jataay bi muy Cheikh Diomaye Diouf ñu koy ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam pas-pasam ak yéeneem moom it ci toolu lislaam mu matale ko ci keppaaru Cheikh Moussa ñu ànd ko ñun ñëpp di ziar mbooleem kilifa yi ci dëkk bi ak mbooleem kilifa yi wër dëkk bi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne rek jógee nañ ci gox yu fasante ko ñëw dara waralu ko lu dul sababu woote bii te muy woote bi lislaam di ziar Cheikh Diomaye Sarr nga xam ne suñ doxee tey ba yegsi ci dëkk bii yitteem njàmbaaram pas-pasam bëgg yàllaam amuk taalibeem mooy sabab bi kon Cheikh Diomaye yàlla na yàlla yàggal la fi waaye loolu xam na ne ci sa kilifa nga ko jëlee moom it ci kilifaam la ko jëlee Cheikh Abdoulaye Sarr yàlla na yàlla yokk ay leeram waaye moom it ca Cheikh Moussa la ko jëlee mu jëlee ko ci Sëñ Tuubaa ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ñuy am mbégte bu baax a baax a baax di wax ne góor yàlla jataay bi rafet na te ku xool ni ngeen ko ubbee xam ne am na lu ngeen bëgg a jàngale damay wax li ngeen di laaj ñu war koo waxtaanee sax seeni jëf da koo feeñal ba pare te loolu buñ déggee ci kàddu yi ngeen di wax Cheikh Diomaye mooy ki nga xam ne moo taxawal loolu kon am na lu mu bëgg a jàngale mooy nit warta vide jamono bu ne dafa am lu mu xam ne ci la war a toll kon moo sababu mu lijjanti daara joo xam ne dafa indi ay borom yi xam-xam ci araf yi ngir ñu tàggat ci xale yi ndax loolu lañ man xale jàng la mën bu ci tollee nañ ko jàngal damay wax li xale yi def fii jàng xatmu bi durus xasida yi yaaram bii leeral ko léegi ne nañ jël suñu doom yi jiital ci ñoom alquran mooy dëgg ndax alquran mooy constitution jullit nit nag constitution am sart ya ci nekk da ko war a xam li ñuy njëkkante muy jàng nasaraan bi Cheikh Moussa dafa ne woon jàng français jàng métier la waaye jàng métier kay dafa am heure bu ñu ko war a def waaye xale du judd rek xanaa ñu ne ko demal jàng métier kon jàng métier la tax mu koy wax teraanga àdduna rek a ciy juddoo te yàlla indiwuñu fii pour ñuy sàkku teraanga àdduna rek waxuñ buñ ko wuti nag waaye wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa liya'buduun dafa ne sàkku ma nit ak ginne lu dul waxut pour de bu ne woon pour da ngay mën jaamu mën leneen lu dul la wax kon portable bi li tax tubaab bi liggéey ko loolu rek la mën oto bi li tax tubaab bi liggéey ko loolu rek la mën avion li tax mu liggéey ko loolu rek mën jaami li tax yàlla defar ko jaamu rek la war a mën kon moo tax xale yi ngeen jël alquran jiital ko ci ñoom waaye yàlla na yàlla def alquran nekk ci ñoom ci zahir ak ci baatin ma am benn entre parenthèse bu may def rek leeral ko foofu xam naa nag gannaaw intérêt dugg na ci réew mi boo ko leeralee ñu ne dañoo mën a diingal rek waaye sew-sew dafa am bu ci tàbbi te loolu mooy li Sëñ Tuubaa fekkoon jamono bañ na nit ñi mokkal nañ alxuraan bu koy wër di ko taaxuraanee xale yi buñ concours ak ñoom ci teel a mokkal alxuraan day mel ni carte mémoire rek bu ñuy teel a mokkal ak internat yi xale day dugg juróom benni at balaa moo am fukki at ñu ne mokkal na alxuraan ñu dindi ko ci daara ji yóbbu ko ci école parce que boobu lañ bëgg liñ ciy pas-pas du def dañoo bëgg mu am diina na neex xel ndax bu demee ci alxuraan français bu mu raw ci du pas-pas boobu loolu pas-pasu carte mémoire la bu demee ci école bi rek ñu formaté ko balaa moo départ 6e primaire ba yegg fi muy amee bac da ngay yaakaar ne mos sa jaar ci daara nañ ko moytu li ci ëpp am na intérêt bu ci duggaat
ay boromi xaalis donte jàng nañ alxuraan dem nañ ba gis ne am carte dox na ci réew mi ñu xool alxuraan nit ñi niñ ko desalee ginnaaw ñu ciy teg ay prix buñ dem ba prix dañu tax a jàng alxuraan sew-sew la nag boo ko waxee rek ñu ne dañoo mën a dinga déedéet dafa am lu ñuy jàngale rek te bëggul nit ñi tàbbi foofa day dem ba waajur bi buy dugal doom ci alxuraan na gaaw mokkal ndax buñ ko yóbboo ci concours bi mu gañe ko yéen a ngi koy gis prix bu ne ñu ngi koy gañe ci àdduna bi waaye ndax alxuraan li muy def ci nit ndax ndaw ñi mokkal alxuraan ndax mu ngi koy def ci ñoom te sunuy baay ak sunuy maam dañ daan jàng ba am fanweeri at doog a mokkal alxuraan waaye dañuy dund ba am téeméeri at duñ ci fàtte araf parce que alxuraan day dem ba nekk jikko ci ñoom mooy thème bi ngeen tànn danañ ci ñëw ci ni ngeen ko waxee ci l'islam ak woote Cheikh Moussa bi ak jikko ndax mooy solo si waaye lii jàngale la boo xam ne rek yéen a ngi suuxat ci ndaw ñi li war ci ñoom waaye buñ leen def xam-xamu carte mémoire mokkal alxuraan rek ñu foq xam nga alxuraan dafa am lu koy sàmm ci nit xam-xam boobu su amul nga xam ne xam-xam bi nga xam ne moo war a téye alxuraan ci nit ki jotuñ ko koo jàngal mokkal na rek dem na waaye xam nga alxuraan dafa am ci làkk bu mu wàcc tey loo ci wax ci aaya lu mu bari bari ñun ñi jàngut buñ ñu ko firul rek mënuñ koo xam kon dafa am fu ñuy jaar kon wax dëgg yàlla Cheikh Diomaye liggéey bi rafet na yéene ji nga ci am yàlla na ko yàlla matale ci ndaw ñi ndax loolu mooy lislaam dama ne lislaam njëlbéen nga buñ lay yar nafsu amaaratu bi soo ngay indi naanu waayam charian la waaye boo demee ba mat bañ na insaanu kaamil nga sa naanu waay charian la waaye bii charian ku réer la bii charian ku xam la bokkuñ moo tax Cheikh Diomaye sa liggéey bi yàlla na ko yàlla matale ndaw ñii ñëpp nga sóob ci yoonu njub yàlla nañ yegg fi nga bëgg te réew mi damay wax yar dafay jafe ba ndaw ñi ku njëkkanteewut ak seytaane adduna duniyaa boo njëkkanteewut ak ñoom rek ki ngay yar parce que ki ngay yar dafa séddale ko xam nga suñu baay yi wala suñu maam yi biñ leen di yar ñoom fiñ nekk ñi nekkoon fii ngaas yaar nga lañ xam xamuñ Fatick sax bariwuñ fay tànk suñ xamee Fatick mooy li gën a sori ci ñoom waaye léegi ki nekk fii xam na sax Amérique te demu fa parce que dafa am keneen koo bokkal yar bi te moo la gën a jege nag temps bi muy jël ci ki ngay yar yow jëloo ko ci internet bee tax nañ ko bàyyi xel da ngay yar ba pare ki ngay yar nga am koo ko séddoo tam gën la koo jege ëpp la jot ci moom loo xëy def te càmbaroo ko saytu ko bu guddee mu dindi ko parce que xale yi yor nañ téléphone am nañ connexion li ngay jàngale bokkul ak li gars yi di jàngale te li gars yi di jàngale dafa gën a neex a xool nañ ci bàyyi xel loolee nag xam-xam bi ko wane bañ mën koo xam te mën na jàkkaarloog loolu mooy xam-xam bi Cheikh Moussa di ñun te mooy leerul islam mu nekk loo xam ne kon damay wax charian ak ay gànjaram dama ne bu ustaas yi toogee ci dëkk bi ak seen xam-xam bu bari bi ak seen liggéey bu rafet bi ci ndaw ñi soxlawul nit ñi xuus ndax ñoo ñu ko gën a xam waaye kon li nga xam ne alayhi salaatu wassalaam moom la njëlbeenoo loolu la ñu war a leeral jaam ñi te ba ko yàlla lalee ca xaalamul arwaax jaarale ci yonent yi mu ko jaarale ba mu yegg ci moom sallallahu alayhi wa sallam muy wéy ba yegg ci Cheikh Moussa kon loolu suñ ko yëkkatee képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu dañuy ñaan nga dégloo ñu xel mooy balance ub doomu aadama waxtu wuñ la yëkkatee kaddu xam-xam sànni la teg ko ci sa balance su dee dëgg la jàlleel sa xol te dem wuti ko su dul dëgg génneel buñ ñu dégloo xol ndax xol yi far nañ ba pare ku ne am na kër goo féete la sa xol bu ñu waxee lu wuteeg foofa rek nga ne waa ji dafa xas wala dafa nangam déedéet duñ xas mukk parce que ay taalibe lañ ami kilifa ñu yar ñu fas yéene tegu ci yoonu dëgg ak njub kon duñ xas kenn duñ yedd kenn waaye dëgg rek la ñuy yëkkati comme ni ko yonent yàlla moom it defee woon ca Màkkatal Mukarram keroog ba mu taxawee tàllal loxoom bu tedd bi ne yaa ahlal kitaab ta'aalaw ilaa kalimatun sawaa'in baynanaa wa baynakum an laa na'buda illallaaha wa laa nushrika bihi shay'an baat boobu moo merloo ñenn ñi moo nanguloo ñenn ñi moo tax ba tey fu mu jógee rek ñu ne ñoom dañoo tàng wax waaye déedéet dëgg rek la ñuy wax dëgg jooju nag waxtu wuñ koy yëkkatee ku ko amul danga naan yow la ñuy waxal waaw yow la ñuy waxal de jógal wuti ko waxuñ ko pour xar sa wala xeeblu la nag dañ lay wax ne dafa am lu tax yàlla sàkk la wàccee la ci kaw suuf yàlla bu fekkoon dama ne day sonn dañ ne dafa sonn ci bind nit ndax dénd bii nag ñëpp nangu nañ ne nit njëkku fi am na ñu fi njëkkoon
lu taxoon yàlla wàccee leen ndax matale nañ ko buñ ko mataloon du leen fi far jëlee leen fi indi ñu fi kon bim ñu fi indi dafa ne dafa am ku ma bëgg mu wuutuma ci kaw suuf ngir lan liggéey bi muy liggéey tam bëgg ko mu ñëw matale ko ci jaam yi kon kenn ku ci nekk boo tegee sa ñaari tànk ci suuf sa bopp nekk ci kaw ngay joow di dem monté wuñ la courant maasuñ la seen du batterie lay yóbbu ngay dukkat di dem mat 70 kilos wala 150 kilos te doo wax sama jëmm ji diisal na ma ki la taaw kan la kooku moo soxla ñu xam ko kooku nag dafay yell ñu waxtaane ko jamono ndax waxtu woo ko yëkkatee ah oustaz yi jàng te xamaguñ ko boo ne ñu xam yàlla rek ñu ne ah moom da xam naa alquran du yàlla waxam la boo ne xam yàlla ñu ne xam naa julli du yàlla santaaneem la xam naa koor naka noonu yooyu yëpp ay ponk la waaye bokk la ak yàlla mi santaane loola kooku moom moo ne nañ ko xam taarifooni qabla an ta'buduuni fa in lam taarifooni fa kayfa ta'buduuni dëkk bii ma ñëw tey moo fi sama tànk yu njëkk waaye bi ma ñëwee ba caajaay daan naa fa romb wàcc naa fa tey jël oto ma ba indi ba mu fisel gis nga bi ma bëggee ñëw ci ngas yaak te xaw ma ko damaa woo Seex Jamaay mu boole maa ko bu wasiila mu teg ma ci jakarta bi tey wëndeelu rek ma nangu rek nag ndigal wéeru ci kawam rek bu mu koy wàccee na ma kër gaa ngi su ma def toon na danaa fi yegg si kon l'islam diinay wasiila la moo tax yàlla yebal yoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu fekkoon waa Màkka am luñ gëm ay baayam la fa fekk ay magam ay nijaayam ay waaye lan la indi ba tax coono bu ko mën a dal mu dal ko loolu dafa yell ñu leeral ko ñoon jamono moo tax damay wax nit ñi dañuy wax ne ba yónnante bi sosay l'islam sa Màkka man leen déedéet ba mu ko beesalee l'islam moo fi jiitu yónnante bi ndax lan wa man yabtaqi xayra islaama diinan falan yaqbala minhu fil aaxirati minal xaasiriin waaye inna diina inda llaahi al islam l'islam moom la yoon ci yàlla Isaa indi woon waaye làkk ba mu doon wax nañ ko doon tuddee noonu la ko woowee moom la yoon ci yàlla Muusaa indi woon waaye làkk bañ doon wax nañ ko tuddee moom la ko doon wooyee naka noonu boobu mbooleem yonent yi jeex l'islam jooju nag moom la ñëw judd ci Màkk am 20 fukki at ak juróom fa la gañee al amin di kon baax na di waaye doyut de taxul mu am l'islam waaye boobu ku wóolu ci Màkk koy dénk rek wax ju dul senn moom nga koy wax dénk ko loo xam ne du yàqu moom nga ci wóolu kon ñu ngi koy programmer di ko préparer bi mu demee ba am 20 fukki at nag ci la koy yàlla yónnee leer gu màgg gi nga xam ne moo dàmbe penkook sowu kaw ak suuf ba jëx ak ba jéeri leer googu mooy leeru l'islam waaye li ma ci bëgg a jàngale rek mooy li ñuy wax ne ba yónnante bi sosee l'islam ca Màkka déedéet sosu ko da koo beesal ndax yónnant yi fi jiit yëpp moom lañ yoroon ndax nee nañ yónnant ci yàlla Muhammad yónnant ci yàlla Isaa tegtale na ko ay ñoñam alxuraan leeral ñu ko yaati min ba'di ismuhu ahmad googu turu asamaan la moo tax ñu ci bari biñ gisee ahmad ñu ne waxuñu mu tudd Muhammad ñu ne ahmad la ñu téere bi wax ahmad turu baatin la Muhammad mooy turu ci suuf waaye ahmad turu asamaan la moo tax foo nga dajee kilifa gu mat kilifa mu xamal la ahmad li ñuy waral ne sosu ko mooy bi muy yebal jullit yi biñ nekkee ci coono dëgg mu yebal leen Éthiopie ca ka fa nekkoon jiite woon diine ji fi nekkoon ci yoon ci Yàlla Isaa ba leen fa naafeq yi jiitoo kalaame leen ak ñoom bañ bëgg a jëflanteek ñoom mu déglu leen ñu wax bi ñu waxee dafa ne leen fii yéen feeg yéen a fi du ngeen am problème ndax ñun ak yéen ñoo bokk yàlla buñ gëm kon kay l'islam a ngi fi woon parce que li tax yónnante bi jàpp ay ñooñam yebal leen ci ñoom xam na ne l'islam a ngi fa kon yónnante bi dafa beesal l'islam ci Màkk da koo beesal ndax lan moom la yoon ci yàlla Isaa indi woon moom la yoon ci yàlla Muusaa indi woon moom la yoon ci yàlla Daawuda indi woon léegi may jàngale foofu ma ne yónnante bi ndax moo tuddee baayam Abdallah ñi may déglu ñëpp jàngkat yi ndax yónnante bi moo tuddee baayam Abdallah lu muy tekki yàlla kan la yàlla du kenn kon kay am na ci fu mu ko doon jaamoo te moom ñu ne ay maamam mosu ñoo mooy yàlla ci l'islam rek lañ mos a tënku Abdallah Abdul Muttalib Abdu rek ngay dégg Abdul Muttalib lu muy tekki yéen jàngkat arab yi du xam ngeen ah kon da koo beesal di da koo beesal kon beesal googu nag moo tax bi nga ko liggéeyee ci Màkka arab yi dañoo xam lan la laa ilaaha illallaah di firi moo tax nanguwuñ ko woon a wax
coono bu ko mën a dal nag ci leeral laa ilaha illallah ndax l'islam mu ngi degte ko ci baatub laa ilaha illallah moom lañ lay seedeloo bokkul ak wax seede wa ma shahidna ila bi ma alim na bul seede mukk loo xamul kon waxal laa ilaha illallah ak seede laa ilaha illallah bokkul Seydina Babacar dafa seede laa ilaha illallah moo tax muy sëddeekul Seydina Omar dafa seede laa ilaha illallah moo tax muy faroo Seydina Ousmane dafa seede laa ilaha illallah moo tax muy borom ñaari leer yi Seydina Ali dafa seede laa ilaha illallah moo tax muy baabul xulloon kon ñun dañ koo seede waxuñ ko lépp suñ jamono tey rek dañ koy wax moo tax seede giñ ko seede moo tax bi yonente bi wootee ba génn jamono ñu mën koo doon wéel woote bi l'islam waaye yonente boobu nag bi mu wootee l'islam liñ tuddee charia judd na ba am 40 ans xamu ci dara sax ba koy def am na 40 ans woote ba am 50 ans ndax taarix la ñii neen ñu amee juróom fukki at la ñii nee nañ bi mu amee juróom fukki at ak ñett la waaye lu mu ci mën a doon woote na lu mu gàtt-gàtt fukki at te mbooleem ponki charia yi ñuy wax jëfandikoo ko kon ci lu mu nekkoon loolee dafa mat a leeral suñu yaay Khadija bi muy génn àdduna julli ji ñu jàppee l'islam wàccagut te ñëpp xam nañ ne am na ngërëm ci lu mu amee ngërëm loolu mooy leeru l'islam chariatu Cheikh Moussa leeral na ko chariatu l'islam lañ wax ponki l'islam paaka bokkal ak lim ponk chariatu mu ngi mel ni yow ak sa yére yi nag mooy tax nga nekk a xool waaye sa yére yi du yow de boo ko summee nag dem moom ku la gis daw waaye nag dañ xam ne yow moom lii mooy dëgg ndax noonu nga ñëwee waaye yére yi nag mooy koo daay gi yére yi du jëf dañ koy sol boo ko jóoroon fële yére yi mënta jëf waaye yow yaa mën a jëf kon loolu la l'islam mel ak chariatu koddaay la chariatu koddaay la l'islam mooy xaqiqa bi mooy baatin bi mën nga koo teqarle ci sa yére yi ak sa jëmm ji waaye mën nga koo def sa jëmm ji ak sa nit ki sa jëmm ji ak sa nit ki duñ benn de waaye nit ki mooy sëfaru jëmm ji l'islam jooju nag moom lu yoon ci yàlla mel woote fii ba leeru alxuraan wàcc ci moom damay wax nekk na ci xuntuma ca xaaru Ira def na fa ab diir waaye lu mu fa nekkee woon wéet moo tax foofu la ponki tasawuf nekk moo tax bu gaay yi di wax tasawuf ma ne tasawuf moo njëkk chariatu sëñ Tuubaa koy jàngale sumtun noppi wujjoowun xiif tawilun bu gudd wa bëx doo gannaaw loolu saarun fokk wansuratun ak beru an suyóoxi ànd ak sëriñ bi isaarat ci junji lu mu doon def ci xaaru Ira ku mu fa nekkaloon moom dong ma fa nekkoon di kon xam nañ ne nangu nañ ne moom defoon na fa wéetaay ku ko doon toggal bu fa nekkee moom donc amul ku ko toggal kon xam nañ ne mu ngi doon xiif ngir yàlla saarun fokk mu ngi fa doon nekk di ñàkk nelaw kon xamoon nañ ko waaye mi ngi yoroon baatub laa ilaaha illallaah di ko bàkk li ñu koy jàngal mooy iqra tuddal bi ismi rabbika sa tuuru borom moo tax li ñuy jàngal ne waxuñ ko jàngal dañ ne ko tuddal bi ismi sa tuuru borom kan lan mooy tuuru borom moom mooy baatu laa ilaha illallah moo koy yóbbul iqra xamal wa rabbuka sa borom xam nga iqra wa rabbuka iqra jàngal sa borom yàlla duñ ko jàng dañ koy xam moo tax bii dañ koo tuddloo lu muy xam sa tuur moo tax mbooleem kuy jàng tuur ngay xam téere bi yëpp ay tuur a ci nekk téere bi ci ngay fekk sajara tuuru garab waaye dafa tax garab xaj ci téere boo soxlaa garab ci téere bi ngay def almaaw gii ndox foo koy fekk tuur wi day digle sangu waaye du sangu sawara ci téere bi tuuram ci nga koy fekk jant bi ci téere bi nga koy fekk weer wi ci téere bi nga koy fekk suuf ci téere bi nga koy fekk waaye boo ko soxlaa nooy def da ngay tëj téere bi waaye allaahu nag tuur wi foo ko fekk jant beeg weer wi ak suuf si ak allaahu lu ci ëpp ndax allaahu moo amal jant beeg weer wi ak suuf si ak liy duggal ci seen diggante waaw soo woowee tuur wi nag ba soxla ko ndax da ngay yem ci téere bi ñun ñii ñëpp ñu ngi enregistré ci ay registre am na ñoo xam ne boo demee FISEL ñu ngi leen enregistré ci ay registre waaw seen tuur nekk ci mairie ba dafa tax ñoom ñu xaj ci registre ba ku leen soxla nu muy def kon yàlla tuuram a nekk ci téere bi waaye yàlla xajut ci téere bi yàlla moomu nag mboolee mi yónnante bu mas a wootee jamono moom nga ñëwoon pour wañ ko say ñoñ ndax yónnante yi lii seen yitte ci wàcc ci kaw suuf mooy dindi jaam ñi ci lëndëmu réeree yàlla yóbbu leen ci leeru xam yàlla lii rek kay solo si yónnante yi ak coow lu mën a bari lenn rek a doon seen yitte raxas xol yi jaam ñi delloo leen ci yàlla mi leen amal amee leen su lii amee seen résultat man na
loolu yoon ci Yàlla Muhammad doon liggéey kon bi mu liggéeyee liggéeyam ba mu mat yebal mbooleem saaba yi ci goxi adduna bi mbooleem saaba yi ci goxi adduna bi bañ tàllal leeru lislaam keroog bi muy dem lu mu wax bis ni tey seen xeeti dina mat na saaba yi lan lañ génnoon di ko tàllal Maas ibnu Jabal lam tàllal li woon ci Yaman kenn ku ci nekk rek jox yonent bi ginnaaw rek di tàllal lislaam ba fu la dee fekk rek nga dee ñu denc la fa loolu nag la waxoon ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñooy doon yonent bi wiraasa biñ koy doonee nag du jàng ndax moom nabi lummi yi la tagg la ci moom nag waaye ku dul moom xaste la ci yow moom rek moo jàngut te muy tagg ci moom waaye kenn du ne xamut ndax ku xam ci moom ngay xamee ndax damay wax araf yi ñu bind ci téere bi nit ñi dañoo yaakaar ne yonent bi yàlla dina ko yónni ñu am fit rek ñëw bind leen lii mooy alif lii mooy raa te yonent bi wanu leen ko yonent bi leen ko jàngal waaye ci man alawa la ko jàngee du ci téere bii de waaye yonent bee ko wane nag mbooleem araf yi yiñ ji ñi ci téere bi yàlla moo ko bindal boppam waaye ci ban alawa nag wala cheikh mu rabbi foofu lay jàngalee taalibeem ndax ñii di ay ustaas ragal naa ne su fekkoon li ci téere bi rek duñu ànd ak sang bi ñoo ko ci mën foofu su ci soxlaa ñoo ko ciy defal conférence bu kaam lu ci dee ñoo koy jàng kon li ñu ànd ak moom du loolu loolu moo waral yonente bi mu wootee ba jóge fii gaa yu baax yi donn ko luñ ko donnoo du askan du juddu xam-xam la ban xam-xam la nag xam-xam boobu dafay yella ñu leeral ko mooy li Cheikh Moussa Cissé dekkal ci réew mi liñ bëgg rek mooy dañu bëgg def cursus jaar ci yoon wi nga xam ne ci la yonente yi jaar ndax boo xoolee tey bis bii ñu woote fii am na ñoo xam ne démb am na neen nuñ ko doon màggalee tey lan la 31 décembre feetu fin d'année la am na nuñ ko doon defee waaye tey xoolal Cheikh Moussa nit ñu dimbalee ñu ngi koy def soirée nag waaye soirée yi bokkuñ de yëpp soirée la nag waaye démb soirée dansante la woon tey soirée religieuse la parce que xam-xam bi ñu def ci ñun moo tax sëriñ bu matee sëriñ bu sottee may yi rek day defar moy yi nag bu defaroo li nga doon def démb la ñuy soppi nga koy def di ci am ngërëm kon moo tax démb ci soirée lañ nekkoon waaye tey ci soirée lañ nekk waaye maqaama soirée yi bokkuñ dañuy tudd baatu laa ilaaha illallaah di ko wër te di ci bëggee yàlla moo tax Seydina Isa moomu nga xam ne dafa woote woon gis ngeen wooteem fi mujj waaye gis ngeen kàddoom yu mujj fukki nit ak ñaar yi nga xam ne la soxla woon bi mu àndeek ñoom ba mu xamee ne dogal bi yegsi na daf leen dénk fit dénk leen njub dénk leen dëgg ne leen dem leen tàllal ko ci gooxi àdduna bi fukk ak ñaar yooyu mbooleem fi woote bi yegg ñoo ko fa yóbbu moo tax Cheikh Moussa woote boobu la donn woote lislaam la doon wut tariqa danañ waxtaanee tariqa yi nag waaye Cheikh Moussa doon wut tariqa de wa man ahsana qawlan mimman daa ila allah fa huwa asbuh ku gën a rafet wax kii woote jëmee ci yàlla mimman daa ila allah la wax kon waxut mimman daa ila murid waxut mimman daa ila tijaan waxut mimman daa ila xaadir mimman daa ila allah la wax Cheikh Moussa woote bi yàlla la woote boobu bi ko yonente bi wootee la ko gaa yi baax yi donn waaye lan lañ ko donnoo Oustaz Khadim mii bu jàngee ba dañ ci réer waajuram jaarale ko fi mu ko war a jaarale mu xam xabla xam baxda mën a julli mën a woor dama ne bu amee lu mu génnee asaka xam ne ni ñu koy génnee su amoon paasu màkka dina dem te sëriñ bi du ko yëg mu xëy bu mel ni loolu dafa doyut mu sol dàllam dem seeti koo xam ne waajuram a ko gën a jàng wala moom moo ko gën a jàng dem na ko aslamtu nafsi lu mu ko joxee boppam moom bu dee xam-xamu njàngale moom luy ñuul ci këyit gi xam na ko su demee ba wutiwaat sëriñ di ko jox boppam lan la kon leer gi làqu ci ginnaaw mbind mi la xam-xam boobu mooy xam-xamu xaqiqa loolu mooy leeru lislaam mooy xam-xam biy dootee ko ci baatu laa ilaha illallah te baat boobu alxuraan buñ déggee yonente bi ko yàlla wax di xamal dafa ne ko fëhlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika bu yemoon foofu rek ñu xam ne bokkuñ ci waaye walil mu'minina moo xam ne ci lañ bokk ndax ñun gëm nañ walil mu'minaati moo xam ne ñu xam ne soxna yi ci lañ bokk wallaahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum kon baat boobu dañ ko war a xam ndéem yonente bi la yàlla indi te ñu ne mooy gën ji mbindeef yàlla ne ko xamal laa ilaaha illallaah ma jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ne ko ndax ci man la mu ne ko déedéet ak ku gëm ku góor ak ku gëm ku jigéen kon baat boobu dañ ko war a xam moo tax su ñëwaatee ci hadiisu qudsi yu ne taarifuunii qabla an ta'buduunii fa in lam taarifuunii fa kayfa ta'buduunii xam leen ma njëkk balaa ngeen maa jaamu su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu waaye xam nañ ne
ci yàlla lañ ko nangu rek waaye ku ci ne xam na ne booy tabax sa bâtiment bi da ngay fay xaalis di lu tax nga wuti maçon xam-xam baa tax lu tax jógoo rek da nga koy defal sa bopp xam nga ne doo am kër boo daggee sa tissu luy tax nga seeti tailleur xam-xam baa tax sa oto bu paanee lu tax nga dem ci mécanicien lu tax sa doom ji bi nga bëggee mu jàng nga yóbbu ko ci sëñ Xaadim xam-xam baa tax kon nit lu mu xamut mënu ca dara moo tax alxelm huwal imam xam-xam mooy njiit waaye jëf nag la ñuy topp ndax jëf mooy defar jikko xam-xam boobu nag mooy xam-xamu marifatu billaahi mooy xam-xamu xam yàlla mooy bi saaba yi wootee ba joxe ginnaaw moom la góor yàlla yi doon xeeñtu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani doxal ci waaram Cheikh naa Cheikh Ahmad Tidiane doxal ci waaram Serigne Touba Xaadim Rasuul ci fii ñu gën a xam doxal ci waaram ku ne gis na lu mu daj ci réew mi bu fekkoon julleeg woor rek la du ko daj li ñuy def nii ca timis ba léegi waaye dem julli téeméer naafale téeméer ràkk moo gën a yomb moo gën a yomb fuuf kenn du la ŋàññi nit ñi nag ragal ku leen ŋàññi moo tax duñu woote dëgg te lislaam dafa ànd ak loolu yonent bi keroog biñ ko ko yebee coono yi tar ci kër ci jëkku baay ji xel mi kër nijaay yi la daj ba mu déparé dem fa la coono yi gën a tar dañ ko boole xale yi xaj yi ak jigéen ñi ñu koy sànni xeer ba ca lañ damee bëñam kon dafa ànd ak coono ndéem yonent bi la ci yàlla teg coono waxuma laa keneen kuy kaala wala ngay takk weer lislaam dafa ànd ak coono waaw ndéem yonent bi moom la loolu dal kon keneen ku ci woote loolu dana roogalaat ci yow Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane bi mu ko wootee dañ koo génnee fa mu juddoo ci Algérie dëgg rek la doon woote nag woote toon parti leerul l'islam la doon woote te pourtant ñu ko doon wuy ji fekk na jàngalu ci kenn jàng nañ ba dañ ci réer moom it jàng na ba dañ ci réer wala fanweeri góor ak nangam lu mu leen doon wëree du njàng ndax ku mu yegg bu yeggee ci yow moo lay mën cim njàng lim lay laaj boo ko xamul mu bàyyi la kon munoo nekk Tidiane gën koo nekk Cheikh Ahmad Tidiane mi fàkk yoon wi lim laajoon mooy def nit Tidiane leeru yàlla la doon wër keroog ba mu yeggee ko ci xamal wutaatul sëriñ dafa mujj toog di sëriñ waaw am na xam-xam bi kay dafa toog nit ñi jaayanteeg moom mu leen di def ay sëriñ xam-xamu xàq moom la doon ñëw na fekk waajuram Mamoon Anta Sali am xam-xam ba nekk xaali di àtte yor daara dàq jàngale ci réew mi ndax sëñ Tubaay sikkut ne am na may waaye nag dañ koo dalal jàng mu jaar ci daara waaye dem na ba donn daaray baayam ji di jàngale njàngale moo xam ne moo gën a leer njàngale mi waajuram di jàngale ba nit ñi jàppee ko sëriñu jàngale waaye muy misaal xam-xam bi ko yàlla jox nag am xam-xam de baax na jàng alxuraan de baax na waaye am xam-xam bi nga xam ne bu xalima ak yàlla gi naan dërëj dërëj ci loolu ma foog nga koy dégg moo ëpp maqaama ndax xalima gi dafa taxaw xalima googu du taxaw boo dajee gaay rek ñu xamal la ko lu ko fi mën a dal ci réew mii woote xam-xam bu moo tax ñi ko kalaamee tubaab bi toog jël si ko jotewut ak moom dara tubaab bi buur yi la doon sonal parce que buur yi tubaab bi àdduna la doon wër buur yi ñoo nekkoon ci wër ndomba tànk àdduna ñoom la doon xeexal bi fi buur yi jeexee nag sëñ tubaab woote leeru dëgg gi nit ñi di ko wuy pour moom dafay woote affaire ak nguur fekk dafay woote pour delloo jaam ci seen yàlla waaye buur yi fi nekkoon fiir ci mbooloo ñoo ko dem kalaamee tubaab bi mu ne leen moom ne jiyaatam moom ci xam-xam ak diina rek la waaye taxul ñu bàyyi ko di ko kalaamee tubaab bi ba tubaab bi jëlee ko fi 33 ans mu nekk ko ci loxo li mu bëggoon nag mooy leer gii doon ball ci moom te mu koy dawal ci xalimbaam yi ba bind ci 7500 leer gii la bëggoon def ko ci dënni góor ñi waaye jot may ko woon bi mu demee Gabon kuñ fa mas a yóbbu yaakaar nañ ne doo ñëw bi mu demee amuñ ci moom tam bi mu deesee bëggoon nañ ko bàyyi waaye bi ñu ko bàyyee gis siyaar yi bari dañ ko génnewaat yóbbu gànnaar yóbbu jolof di yóbbu ba biñ ko indee diggante 1813 wala 1814 ba 1927 bàyyi ko ci njaareem résidence surveillée la kuy dem di ko seet sax da ngay am visite kon ndax li mu bëggoon a def ci dënn yi mënoon na ko waaye loolu la tàmbalee woon nag loolu la def ci Cheikh Rafal loolu la def ci Ama Jaw Faxa loolu la def ci Cheikh Anta loolu la def te pourtant daara jàng fi woon gars yi di jàng di jàngale mais mu leen koy misaal waaye keroog bi Cheikh Rafal ñëwee yonent bi feeñ na ko nag rabbi asaabaka bi himmati wala turabbi bi dar si faqat yaral say ñoon ci himma ci yitte waaye bu leen yar ci durus rek bu leen yar ci jàng ak jàngale rek waaye yitte jan la sëñ Tuubaa yoroon yitte jooju moo tax keroog
bi mu ko misaalee ba gars yi laajuñ ko keroog bi Cheikh Ibra Fall nuyusee ba mu xam ne kii li may woote xam na ko te moom la bëgg dafa dajale mboolem fere yu fa nekkoon ne leen képp koo xam ne jàng ak jàngale mooy sa yitte laggal dem ci réew mi jàngkaay yu bari na waaye képp koo xam ne sama yitte mooy sa yitte nag minallahi ilallahi waaye ay na muridullahi ca yàlla laa jógee ca yàlla laay dellu ànd ak képp ku na dem ci yàlla kon boo dee murid lii sa ndam mooy boo ànd ak Serigne Touba yegg ci yàlla mooy sa ndam ndax moom la woote di jàpp ku jàngut liggéeyu ku ñëpp xeebu askanam mu sol la xam-xam moo boromam di jàpp murid bu dox bu tilim bu feer bu baax mu fóot ba seen mu tafal borom mboolom boromam biñ ko déggee ci Serigne Touba ba mu joxe ginnaaw kenn rek lañ ko déggaatee mu Cheikh Moussa mooy jàpp ku ñëpp xeebu askanam mu def ci xam-xam boo xam ne jomb na jamono nga tàllal ko luy digg day bari waaye day dem te neewoon na kum neex kanam la jëm waaye kum naqari kanam la jëm xam-xam boobu mooy leeru laa ilaha illallah ak secret ba ci biir moo tax mu ne secret ba laa woote moo tax Sëñ Tuubaa ne alxelmu xendal xalamaa yanqasim li saayirin wa baatin siran ku di xam-xam ca borom xam-xam lañ ko séddale ñaari xaaj bii saayir la bii baatin la mu ne bu baatin bi nag siran mbóot la uti muñ nëbb waaw luñ nëbb te xamoo fuñ ko nëbb doo dem ko ci xam woon la Sëñ Tuubaa wane liñ nëbb moo taxoon moo ñëw sëriñ la woon nekk doon sëriñ boo xam ne dafa doon jëriñoon nit ñi waaye dafa doon xamal nit ñi yàlla ngir ñu jaamu yàlla dañ ci bokkaale ndax yàlla moo ne innamal musrikuuna najasun bokkaalekat yi yàlla yi sobe ne te gis nga képp ko xamul yàlla bokkaale ko ndax am na loo ko jàppe te du ko kon sobe mënta jaamu yàlla yére yi liñ tuddee sobe ci saayir bu ko amee mënta jaamu yàlla xol bi bu amee sobe mënta jaamu yàlla wala Sëñ Tuubaa ne sëriñ bu mat sëriñ yemoo day raxas xanil xal bi ci xol ray nan sikk xal yu dan si yoo xam ne tilimaloon na ko mool bu ko senan sobe la jàpp ni jigéen def mënaan lu am sobe mënaan bu amee sobe mënta julli xol bu am sobe mënta jaamu yàlla mënaan nag bu amee sobe ndoxum robinet bi wala ndoxum teen me koy raxas waaye bu xol bu am sobe nag te ndox moom du jaar ci xol lu koy raxas loolu mooy taxoon Cheikh Moussa ne Kawsara bal na daal ndoxum Kawsara moo koy raxas ndoxum Kawsara nag ci kaddu lay génnee waaye nopp koy naan bu am leer nag moo tax xam-xam boobu moo taxoon Sëñ Tuubaa ne ay ñoñam na ngeen testé sëriñu jamono bu leen ànd ak dof waaye bu leen ànd ak koo xam ne dafa xamam seen alal waxta bi di jàll qabla suuba wala tusan xuran aw sa rabba te xoolal sëriñu jamono tey ay fiir lañ sëriñ si damay wax ne xoli taalibe yi yitteelu leen poosi taalibe yi leen yitteel lu naqaree wax la nag sëriñ si mbooleem liñ bëgg ñoom bi nga ñëwee di jébbal naka ne jox naa sa bopp àddina ak àllaaxira bu mu naxante àddina bi nga ko joxee yaa tabax sa kër yaa takk soxna yaa yuut di dépense kon joxu la ko te sëriñ milliardaire ci Sénégal rek lañ ko dégg yéen ko gën a xam fukki kër parking nga oto ay compte ay milliards taalibe yi di xiif ni marta mënuñ leen a dimbale loolu ñàkk a defar la ci yàlla tey moo lañ tee nag addiya rek lañ bëgg te Sëñ Tuubaa texe gi dafa am lu ko doon jaay waxut pàkk bi ñoo ko moom moo ko moom jënd ko ci njëg bu dox ay sëtam wala ay doomam ñoo koy moom luñ dafa may doo ko am lu ko bëggul dafa am waaye texe gi nag bokkul ak pàkk bi texe ci jëmm lañ koy def pàkk texe bi ñu ko def ci bâtiment moo tax texe gi la doon joxe te loolu Cheikh Moussa moo ñu ko jox moo tax kon xol boobu nga xam ne moo war a nekk toolu sëriñ ñu war cee bay sëriñ si moom seen tool yi maa ngi koy wax ne mu ngi set xel xom ci toolu sëriñ da nekk la fay génne ci poos sëriñ bi la jëm loolu moom taalibe yi koy liggéey mu mat sëkk waaye xoli taalibe yi mooy toolu sëriñ si ndax mu ngi set Cheikh Moussa dañ koy liggéey moom waaye nañ xool nag ndax li Cheikh Moussa def ñu ngi koy def kon xañ na jotaay bi am na nuñ ko seetal xañ na mën nañ cee continuer leeral lu bari waaye li ñu bëgg a leeral rek mooy leer gi nga xam ne moo wàcc fii te dootee ko leer gi nga xam ne moo wàcc fii ko Sëñ Tuubaa te ne woon du ma ci taxawlu kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la jëm leer googu lañ bëgg suñuy mbokk mbooleem jamono ñi koy déglu xam ne Cheikh Moussa këram ku ne wuy si na chrétien wuy si na tijaan wuy si na xaadir wuy si na laayen wuy si na ku ne murit wuy si na ku ne wuy si na ndax lan leeru dëgg la ndax leeru baatu laay laay laa ñëpp a ci yem loolu nag mooy li nga xam ne moo yëngal jamono ba nga xam ne dañ koy weddi waaye dañoo bëgg ngeen dégg ñu nag yéen ñoo bokk lu ñuy wax waaye dafa am benn wuute bu am rek mooy ñàkk xam gi moo tax ñu bëgg kenn ku ci nekk li nga jàng fexeel ba xam ko rek leer gi moom la Baay Ñas taal fii ci kaw la woote ko ñu koy wuyu ji tey jii li mu woote woon nag damay wax bëri na ñu mu woo tey boo leen déggee ñu toog ci internet bi di wax waxatuñ yàlla jinne rek la ñuy wax
moo tax Cheikh Moussa li mu def moo jomb jamono jàpp ndaw jox ko baatu laay laay laa mu mën a toog ci tànt wala mu mën a toog ci basaam jublu penku di tudd yàlla ngir yàlla gars yi ñëpp a ngi dugg xalwa ñu ngi wéet waaye ndax li ñuy tudd yàllaa tax ñii jinne la ñuy seet ñii rawxaan la ñuy seet ma ne rawxaan nag ku ko ci woo ay buum lay indaale buy ñëw da koy raw indi ko soit mu jox la nga yeew sa bopp rek moo yeew ki nga jàkkaar lool doo gis ku jël tuur ba mu yàgg naan tuur bi moo ko dugal pays rawxaan la du yàlla laay laay laa dugal kenn pays te baat boobu moom la yàlla jox yonent bi moom la Cheikh Moussa donn moo tax mu ne moom laa joxe bu kenn yokk lu ci waay yokk xërëm la bu kenn wàññi baaxawut yokk ak wàññi kon buñ ci dugal xërëm bokk ci baat bi dëgg la leeru dëgg moo ciy génnee moom la Cheikh Moussa woote fii jaaxal mbooleem fóore yi bi mu wootee bi mu génnee àdduna yàggul ñun ñuy nekk ndaw rek gis nañ ko toog nañ ci keppaaram dafa wax li ma woote képp ku ko dégg ñëwal wuy si ma su ma la ko joxee su fekkee du dëgg dëppal koo dajal ne ko li mu woote du dëgg waaye képp ku ñëw wuy si xam nga li ngay njëkk a yéene sa baay ngay njëkk ma wuy si parce que xam nga texe gi la ay caabi àjjana la Cheikh Moussa yor di ko séddale nit ñi nag ku dem bitim réew soo indee ay euro wala ay dollar fooy wàccee sa walif koy njëkk a jox sëriñ buñ matalee ngay doog a génn ci dëkk bi keneen doog caa bokk lii tàkk ci dëkk bii nag du bitim réew bii tiim réew lañ dem yàlla tiim réew yëpp foofu la Cheikh Diomaye dem jëli leeru yàlla indil ko waa dëkk bi lim leen tànnal moo gën ci yéen su yoroon ay milliards jox leen ko te xañ leen lii lim leen xañ a gën ndax milliards dafa am fu mu yam boo dee ñàkk dégg nañ ji li may dégg nañ juga kebe réew mi nag alal la ñuy jaamu dafa naqaree wax ci diina waaye dafa li Cheikh Diomaye wax ci jikko li ko yàq yëpp alal la am rek moo tax Mame Moussa Ka mu ngi koy wax ca wolofal ba bëri na koo xam ne da ngay dégg ñu naan borom ngërëm la te fekk moom borom dërëm la borom dërëm yi dong la ñuy wax borom ngërëm bu fekkee dërëm la dama ne jarul topp sëriñ tubaab yee koy liggéey nit jox ration nañ dem jaayante ak ñoom taalibe bi nga ne moo am ngërëm benn tubaab a koy fay buy saw penk lay jublu gëmul yàlla gëmul yonent bi nañ yeeyaat nit ñi may wax ne li ñuy jëlee ci woote bi yàlla du lu ñuy am di ko laal du objet moo tax ma ne taalibe Cheikh Moussa dafa war a ruus toog ci tànt naan la li ma Cheikh Moussa defal war na koo wax waaye bu mu ko jàppee kër du oto du yére yu muy sol Cheikh Moussa defalewul day defare te ab saay-saay mënut a defaru ndax defaru mooy tax a jub te Cheikh Moussa njub la indi njub gii dottee ko ci leeru laa ilaha illallah kon nañ yeewu te xam ne jamono dañ leen war a dimbale nit nag boo ko waree dimbale fi mu nekk doo fa xëccoog moom fii la sëñ Tuubaa fekkoon jamono mu lëndëm lool nit ñi di xëccoo ci alal ak askan mu ñëw dajjati ko woote bi dem ñu bëgg a muuraat loolu nañ taxaw jàkkaarloog ñoom tariixa yi yoon la yoon nag duñ ci tabax kër dañ ciy jaar jàll nit ñi ñëpp wuy ji nañ sëriñ si waaye sëriñ si xamle wuñ yàlla nag Cheikh Moussa dafa ne kaa leen ma xamee leen yàlla tuur wi jëmm ji ak maqaama bi yéenuñ yàlla sédd ku bëgg na nga ñëw jël ku bëggu toogal lii la njàmmee wax Cheikh Moussa da koy xamle ci tuur da koy wane ci jëmm waaye nit ñi lu ne fexe nañ ba gis ko te loolu loo fi gis rek dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem yàlla fu mu tàmbalee li fi ne kulli shay'in haalikun ilaa wajhihi jëmm yëpp dinañu àlla ko ba mu des jëmm yàlla ji kullu nafsin kullu man alayhaa fan wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam kon loolu yëpp dina fi jóg dinañ jeex di waaye yàlla moom xam nañ ni du fi jóg kon lii tax jaam ñàkk a gis yàlla du ci yàlla ci jaam bi la ndax yàllaa ëpp lépp moom moo ne huwa al-awwalu wal aaxiru wa zaahiru wa baatinu huwa bi kulli shay'in aliim moom moo njëkk ku mu fiy njëkkanteel kon xam nañ ne bi fi dara nekkoon yàlla rek a fi nekkoon ñu ne moo mujj kan lay dàq ba fii mujjanteeg moom ndax lépp dina fi jóg jëmm yëpp dinañ àlla ko jëmm yàlla ji rek a fiy des mu ne moo nëbb ku muy làqatu waaye bu ci yemoon ñu xam ne gis ko mënta nekk waaye mu ne moo feeñ saayiru mooy lan boo ko xamul kay xamoo ko ci yàlla lañ ko nangu nag waaye damaa dégg sama soxna takk ko balaa nga koo takk da nga koy gis de gars yi dañuy dem xool seen soxna yi ba gis ko doo koo takk lu tax ñu bëgg a jaamu yàlla te duñ ko gis yàlla dañ koy gis laa tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir gis nga loolu idrak la utiliser maanaam bët peegu ma waaye yow sax peegu ma la bi ma la gisee damaa gis sa kanam waaye moom maa gis sa ginnaaw te yow da ngay fii ci biir yàlla kon bët peegu dara waaye yàlla nee na bët jot siwul ma man maa jot si bët yi qad jaakum basaa'irun min rabbikum
fa man absara fali nafsi yi gis duge na seen borom dikkal leen ku gis ca gis googa fali nafsi yi texe ñeel na la ku gumba nag fan la yaa xam sa bopp waa lamp yi lu ñu ko tax a taal bët day àbb leer rek bu bëccëg jotee jant bi tàkk ñu fayi lamp parce que leeru jant bi mooy branché suñu leeru bët ñu mën a gis bu lëndamee ñu wuti leeru lamp ngir mën a gis kon bët day àbbi leer kon yàlla bu la abalee leeram nga gis ko ci yàlla mu ngi fi ndawut bay làqatu dañ ko war a gis sëñ Tuubaa ne fa kullu man raa si wàllaahu ahadin fii ay sëyin foo mutun jihaad li ñuy wax bu fekkee waxu ko rek dindi leen alquran lañ leen di wax hadis lañ leen di wax téere góor ñi lañ leen di wax maam alaaji Malik ne law laa sukkoonul xaalamina li xayrihi lara aw ihyaanan fa ilaahu qarib bu nekkutoon nag li ngeen jéng jëm ci àdduna da ngeen gis yàlla ndax fa ilaahu qaribun yàlla moo ne inni qaribun ndax yàlla ku jege la moo ne maa la gën a jege sa buumu xol bi annahnu aqrab min hablil warid ñun yàlla ñoo la gën a jege waxut jegee naa la nii xam nga bu la jegee naa nii rek nga xam ne am na distance waaye maa la gën a jege la wax su ma la wooyee kiy wuyu fu mu nekk du ci sa biir yàlla ne kiy wuyu ci biir man maa la ko gën a jege demal ku ko xam mu xamal la ko lii lañu Cheikh Moussa xamal mooy ki nga xam ne mooy raggal feebar yi ci jamono yàqu-yàqu jikko yi rëy la ak ñàkk xam-xam buñ xamoon yàlla doo fi nekk naan sama wala mana nit ñi fëgg seen dënd rek mana wala sama rek moo leen tee yegg ci yàlla mooy ñaari dàll yi yonent yàlla Moussa soloon te ñu ne ko fax nax la allayka innaka bil waadi muqaddas tuwa sumil sa ñaari dàll yaa ngi tàbb ci xur wu sell xur wa nee na ba mu ci duggee la garab gi wax wala safara wi laa ilaha illa ana faw bu nii nag ma jaamu garab buy wax kay kon nit nag mi yàlla tànn ne wala xad karam naa bani aadama lu mu war a def moom wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi yàlla nee na lépp a ngi sàbbal waaye lu tax dégguñ ko Cheikh Rafal loola demoon sëñ Tuubaa mu def ko ci moom ba bis jot mu jox ko sémmañ ne ko demal goral ma garab mu dem mu ne garab gu mu jub mu sàbbal mu teg ko ñu ne keroog la ko jox ndigal jëfewu ko mu ne ko lu tax mu ne ko garab gu ma jub mu sàbbal mu ne ko da nga koy yéex a dégg waaye mos ñoo dañ ci sàbbal kon mbooleem lu fi ne ñu ngi sàbbal ñoo ko déggu nañ fexe wuutu sëriñ bu ñu ko xamal lii mooy rolu sëriñ sëriñ xam-xam la ñuy àndeek moom xam-xam bi gën ci xam-xam yi nag mooy xam-xam xam yàlla yàlla bu fekkoon mënuñ koo xam du nekk xam leen ma te sàkkun nit ñi pour fo sàkkun ñu pour caaxaan afa siftumoo annama xalaqnaakum habasan waaye wa annakum ilaynaa laa turjaoon benn la ñu bindee te ñun ñëpp ci benn la ñu dellu yàlla du àtte ci mbooloo am na bis boo xam ne mbooleem nit ñi ñu ngi koy xaar ku baax du fa dem waaw parce que ñi baax yàlla da leen di gërëm Macky Sall tey jii buy def discours démb ñëm gracier bokkul ak honoré de ñaari maqaama la yu bokkul dañ lay duma ba pare doog laa gracier da ngay am kersa doo bëgg ku la feeñal mooy nit ku xamul yàlla ba pare dem ba dugg sawara di xaar ku la ramm ñun Cheikh Moussa ramm nañu ba pare xamal nañu yàlla xamal nañu koy jaamoo ku ci jaamu yàlla fay la ku ci mooy yàlla rëq sa ndëgg te kenn du ko fay njàmmee wootewul ay caaxaan xam-xam la woote dëgg ak njub la buñ ko wuyjee nañ bàyyi caaxaan bàyyi foofu bàyyi ànd ak ku koy def dama ne nañ tàllal leer gii nit ñi lii lañ manqué jamono dara manqué wu leer yàlla ci xolu jaam ñi moo manqué loo fi ne am na fi nit ñi lu ne am nañ ko ba ciy delloo weccet te damay wax mbooleem numéro 2 yi ñu ngi leen di roy ñoo dàq numéro 1 yi waaye sëñ Touba moom boo ne numéro 2 rek ñu ne kenn war koo roy waa élève bu roy professeur bu ci école bi ku bëgg a niru moo tax gannaaw nangu ñu roy sëriñ si kat ñu roy mbëri làmb yeeg fubalkat yi rek ah xool ngeen nit ñi fi ñu toll ni championnat yi xew ci Sénégal gépp mbooleem ñi fi ne dañ lay tëril ba fubal dalee ba tey ku ma sa jël coupe xam nañ ko mokkal saar alxuraan gënu koo yomb ah kon lii mooy leer gi nga xam ne moom la yonent bi woote woon moom la sëñ Tuubaa beesal moom la Cheikh Moussa weesal tey kon ñun ak ñooñ jamono bokkuñ nañ tàllal nit ñi dëgg ak njub buñ leen ko bëgg a wax ne dañ leen war a gën a jub nit soo ko bëggee dimbal dañ koy gën a jub kon wax dëgg yàlla lii Cheikh Moussa woote mooy karaama ci jamono te sëñ Tuubaa nee woon na karaamatul awliya an la yasqiya lii karaama ci jamono mooy defar nit ba mu weesu yàqu te du mun a mooy yàlla waaye affaire njuuma yii buñ ci gis nga Cheikh Moussa damay wax mbooleem daraja yi ngay dégg bi muy ndaw la ko dajale waaye mastaba ñun ñu bëgg a wuy su ko bëgg a nekk ay njuuma ku ci ne di woote maqaama di fëgg sa dën sa doo dara nañ génn ci loolu te taxaw nit ñi woo leen ci leeru dëgg nit ñi njub lañ manqué njub yu manqué moo tax jikko yu rafet yi mënta am te jikko baatu wolof la jikko ku ji kaane rek ngay génne ku ji gerte ngay génne ku ji lu baax génne lu baax ku ji safaan génne ko nit nag bu amul mbaax mënu koo ji Cheikh Moussa mbaax la ji woon moo tax tey mbooleem gooxi àdduna bi ci continent yi fu ne yaa ngi ko fay dégg ñu yëkkat tuuram
te neewoon na damaa tàllal sama loxo bi tudd pays yi moo tax Cheikh Diomaye bi ma yegsee mu ne ma ah sonn ngeen de ma ne ko waa buntu kër gi ci yim tuddoon la bokk dafa ne woon li ma gën a bëgg mooy buntu kër gu ne ñu yëkkati ci baatu laa ilaaha illallaah kon bii ci buntu yi la te nañ waaj dem fenn sorewu fi ndax moom mii ku woote bis gis ko te ndeke ne fii lay jógee boo fi ñëwut doo xam li muy daj kon tey jii biñ fi jëmee fii moo sori waaye bu jëmee fañ nekk fu sori kontaan rek hakka saa yal na yàlla barkeel kon nañu góorgóorluwaat bëgg lu baax bañ safaan ba te li Cheikh Diomaye wax jikko yee tumaranke ñi bokk ndey ak baay mënatu ñoo ànd kër yëpp yàqu nañ xëccoo tool xëccoo alal xëccoo pàkk xëccoo boo fi dégg nag du yàlla man xool asamaan la amut buuxante yàlla la ñuy xëccoo doo ko dégg xëccoo bi nekk ci diggante nit ñi du dëgg laa wax njubadi gi nekk ci diggante gi digg ne du dëgg ñàkk a jublu yàlla moo indi njubadi gi gars yi jublu yàlla dañoo bokk di waxtaanee yàlla waaye nit ñi jubadi nag la leen tax a jubadi moom la ñuy xëccoo kon ñun nañ génn ci loola jëkkër ak jabar mënut ñoo ànd doom ak baay mënut ñoo ànd ñu ngi ci xoolal tey jamono ci àll bi da nga daan xool mag ñi dañ daan bàcc seen gerte yi naaf ko bàyyi ko lu yàgg duñ ko jëli parce que boobu ñu fi nekkoon dañoo jub waaye léegi boo beesee sa gerte ñëw ci kër gi bàyyi ko balaa ngaa dem am benn waay bu la gannaaw yàqu-yàqu jikko yi la kon lii la Cheikh Moussa ñëw pour saafara ko loxo bii jël loxo bi dañ koy yónni waaye kii jël ci biir moom la Cheikh Moussa di dagg moo tax sariya dafa ne loxo bu sàccee nañ ko dagg xàq xam ne nañ ko raxas Cheikh Moussa mën a raxas loolu sëriñu jamono mënuñ ko faqatoha ay dayuma la wax nañ ko dagg kon boo ko daggee ndax objet bi dëgg la suñ ko tegee ñu def njub waaye boo ko daggee ndax objet bi li yàlla defar nga koy yàqee li nga defar Cheikh Moussa ne sa àq xam ne déedéet nañ ko raxas waaye ndox mi koy raxas nag koo koy maawu Kawsara kooku moo taxoon sëñ Tuubaa nekk aw suka tasqiini bi haasal bu saarati waaye wala xutta faydan jala bahra wal fulka kon wax dëgg yàlla ñu ngi jégaluwaat di wax ne samay bokk ay ndaw lañ liñ am moo jomb jamono buñ ko fooyee tey leer gi tàkk fii lëndëm fu mu nekk rek leer a fa bëgg leer la bëgg leer gi tàkk fii leeru yàlla la du leeru làmp de leer gi tàkk fii leeru yàlla la dégluwaat leen li ñuy wax te sang bi jàngale na fi jàngaleen wu rafet ci ndaw ñi war a jàng alxuraan ñu def fi ñoom alxuraan ñi toll ci war a dem école nañ ko def waaye nañ fexe jikko yi nekk ci ñoom ñu màgg ñu xamal leen yàlla ñu dañ ci bokkale yàlla du ko bale de te dama ne dafa digle yàlla dafa digle lim digle nag pour ñun la bu la neexee nga du ma ko def waaye lim dige dana ko def de kenn ku wiiri ndaare te yàlla moom mu ngi ndaare lu nen nit ñaa ngi koy triyande waaye sama déegi dañ koo tafu kenn du ko dégg kenn ku ne yaa koy defal sa bopp te taw axabu asiyaay li am waati waaye radun ilal dunya maal hayaat ñi dee boo leen laajee liñ gën a bëgg ñu ne dellu si àdduna donte benn saa mooy lan benn nooyi bi ngay aj delloo si ko ñu sàkk fi loo xam ne yàlla dina gërëm ñu dem mën koo dundee waaye ñun ñi fi nekk nag kon nu ñu war a def nañ fexe teg suñ tànk ci dëgg teg ko ci njub bàyyi caaxaan bàyyi fo bàyyi ànd ak ku koy def bëgg lu baax bañ safaan ba di def lu baax di wax lu baax te sax ci lii la Cheikh Moussa wax charia bi mu digle loolu la wax bàyyi tooñ bàyyi fayu bàyyi xëccoo kuy tooñ du mucc kuy fayu du të kuy xëccoo du noppal boo bàyyee tooñ nag bàyyi fayu bàyyi xëccoo di nga mën a def lu baax di nga mën a wax lu baax te danga cay sax nag nee na li la jëlee woon sëñ Tuubaa nee na lu baax lépp a ngi ci biir mbaax la yore njub la yore kenn masu koo yeb kon buñ ko yebee ci ñun Cheikh Diomaye sang bi ñu ngi lay siyaarewaat bu baax di la ñaanal waaye di wax nga ñaanal ñu ndax amuñ mission bu kawe bii kon nañ ci gar suñu dund gi xam ne l'islam bakkan la mos di laaj te ba tey bakkan lay mos di laaj bakkan nag moo tee nit ñi liñ bëgg yëpp pour seen bakkan yi la ki nga gis muy ngër-ngëri ba ami milliards yi pour bakkanam rek guddik tey gi lim ci am day fakkat bakkanam rek te seytaane bakkan bànneex ak duniyaa mooy noonu doomu aadama Mam Moussa Ka dafa ne ku leen fetal rey nga noonu yu bon ya kon nañu góorgóorlu baat bi Cheikh Moussa joxe mooy fóot nit ñu jàpp ci te mbooleem mag ñi moom la ñu digle woon sikar la sëñ Touba dafa ne nañ ko taqoo alxuraan na ko njëkk a wax sikran kasiran yàlla bu ne lu bari nag lu bari yàlla lim boo def yaa jàpp ne bari na waaye bariwul bi mu xottee gémmiñ daal sànni ci làmmiñ baatub laa ilaaha illaa moo tax kon nañ ci sax Cheikh Moussa ne moom laa joxe dee leen ko tudd su ngeen tëddee dee leen ko tudd su ngeen toogee dee leen ko tudd su ngeen taxawee ñetti maqaama yi ci la nit mën a ne boo toogut dangaa taxaw boo taxawut dangaa tëdd
kenn du nekk ci diggante bi kon fuñ fi ne nee na nañuy tudd yàlla dee leen ko tudd ba ngeen fit dafa laaj gore yenn natt yu ci nekk nag soo ko nanguwul léegi nga tegaat ko delluwaat ci see bi te see bi moom dee bi rek a ciy topp kon nañ buñ ko am ba pare yam ak ñi ko amul am 10 000 taxaw caajaay añ jot ngay xiif kon xamoo li nga yor am ko te xamoo ko nag ñàkk ko ba xam ko moo ko gën kon nañ xam ne li mu yor dëgg la njub la te njëriñ la dañ koy jëriñoo gis gi bokk la xam gi bokk la am gi waaye am gi bokk la jëriñoo gi te lu ci ne maqaamal dañ ciy dox kon saadiq dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ci am xelam tey rafetal yéenee xolam su dee sikar xolam xalam keneeri xol ba day rafet lu ñaaw ci moom mun a bifeet sànni ba am xolam bu set tànnee fi góor ña day xalam Mamor Kayre ne xalam ci seen saa moo gën sa jaamu at moo sellal ji wax la yóneen xamle woon ku wóolu lii bari xalam mu ne murit su dee sikar seytaane daw bànneex ba dee ba dootul beew nee na du soppi àddinaa gi xew bakkan ba raw ngir sikar kon sikar moo mën ci bakkan dara jamono ji nag gis ngeen lëndëm ci fi ne ku ci teg sa kurus lii ñëw du la fi bàyyi de kon nañu góorgóorluwaat fexe yëkkati woote bi wala boog fexe yàlla yëkkatee woote bi ci ñun l'islam moom mooy defare ku ci dugg baax ku ko bàyyi bon ñi ko bàyyi ñëpp dañoo weddi ñi bon ñi ngay dégg ñëpp firxaaw naa ko ñu mel ñoom weddi l'islam rek la ñu baax ñi ngay dégg ñëpp dëggal l'islam te dund ko rek la kon loolu mooy kaddu yi ñuy sant di gërëm di wax ne xaj na ni ngeen ko yéene woon sax xaj na sama borom dogaleewu ko noonu waaye nag lii mooy coobareew yàlla ndax du ñun ñooy ki di wax moom mooy ki di waxee ci ñun waxandaawal ñu sol yi wax ba mu ñu ubbee ñuy làmmeñam li mu bëgg ñu jot rek lu ñu jot rek yàlla na nekk leer nekk njëriñ tam nekk ngërmande goo xam ne ñëpp nañ ko jëriñoo kon ñuy wax asalaamualeykum wa rahmatullah amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu